Sa Thiès du mbër mu ndaw ci làmb ndax ku bëree ba agsi fii mu tes ba da bëree rek te bokk na tamit si mbëri daa ko bëri si làmb man li ma koy wax laa koy bu mu fooyee làmbam parce que làmb ji mu war a ñàkk waaw di ko ñaan na suñu boobu moo yor ndam yàlla ko yàlla may ndam mais làmb ji mu war a fonk te war a respecté ko te moo ko si mën a may ndam sax nag faw mu fonk ko loolu respecté ko parce que dëgg tamit ni wax te bëreel quoi. Boy Niang ak Modou Lo combat noonu ko gisee presque taxaw. waaw comme taxawagul kay moom monsieur Kelemer gañ Kelemer gañ. Kelemer. waaw lu ma wees kenn du sama mbër Kelemer gañ yàlla na yàlla jàppale dafa leen jàmm yàlla taxaw tamit bu dee moo gën Sénégal. BG2 Balla Gaye 2 ñëpp moom la ñuy wër instant mi ngi këram mi ngi fii këram golf waaw ah yëgaguma ko de wax dëgg yàlla dem naa fa ko fekk naa mu nekk si jàmm de waaw. waaw Balla Gaye sama patron la du sama xarit sama patron la lii ñu nekk nii mooy sama kilifa quoi. bi ñu waajal combat non instant yii wax dëgg yàlla gisaguma ko gëj naa ko gis di temps yii semaine yële mais nag waxaguma si commencé nañu waaye xam naa mi ngi waaj mais waxaguma ko nag wax dëgg yàlla man naan may bëgg may wax mu wóor ma. yéen di ngeen a xew de waaye ko du Balla Gaye. waaw yàlla na jëm kanam yàlla na yàlla laf cat te gën a jëm kanam di ñaan ne fa am combat ñëpp yàlla may leen ndam mooy la gàkku demi war a bëre bientôt maa ngi koy ñaan ak ñëpp ñu fa am combat ñoom saa waalo ak yëpp maa ngi leen ñaan yàlla may leen ndam. combat sa kanam gi daa wér tey. damaa sibbiru damaa def yëfi jullit xam nga jullit day feebar te ñun ay nit ñi si nit ñu baax ñi lañ bokk xam nga gars yi ñu baax ñi yàlla day ni faal teg natt waaye am na classe goo xam ne sama classe waa ji faal kii mi du feebar dara du ko jot dara xeeñu ko mais man sama classe gi ay jullit lañ ay su ma xool nii xam ne man nitu diine laa. non non ah peut-être xam booy dem nañoo saay-saay te ñoom seen làmb maa ngi koy lancé défi daal bu dee loolu la na xam ne làmb la su ma wéru du ma mën a bëre na bàyyi mi def ñu xam ne làmb la dañuy fo rek mais ñoom dañuy bëreeg nit war a utlu ko daan di utlu ko gaañ dañ bàyyi yooyu baaxut amul solo amul solo. ci côté mobilisation ba lan lañ war a xaar. surtout loolu gis nga ñii moom la ñuy réunion nii mu ngi fekk ñoo réunion waaw parce que gars yi ñu ngi fi di réunion instant parce que ñoom combat bi ñoom ñoo gën a bëggal seen bopp parce que boobu dafa tax lancé défi waa Géejawaay li gën a métti Géejawaay mooy boobu li wax ne ni fi Boy Niang def li fi bëgg a def te xam nga li fi Boy Niang def moom doy na sëkk waaw léegi booy bu bëggee ñëw tamit ni fi Boy Niang def laa fi bëgg a def loolu Géejawaay la booy bi la lancé wu ma défi de waa Géejawaay la lancé défi kon nag man maa waa Géejawaay laa koy bàyyil parce que mais Géejawaay nag dégg nañ booy bi ndax dip booba léegi ñu ngi mobiliser di waxtaan di réunion ne ma da ngay jug sol sa dalu dimanche ñu wër Géejawaay gépp ndax dañoo bëgg xam ne kon Géejawaay comme yaa fi taxaw taxawaayu tëj yow caabi ji yaay freiné na booy incha allah danañ la taxaw gunge la nga freiné na booy bi waaw Géejawaay gépp ñu ma koy wax. amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ndigal lañ jël si woon wax dëgg yàlla mu nekk koo xamante ne moom suñu nit la parce que duñu bañal dara franchement dama ko woo dafa tawat mais dana ma yow moom amul problème ndax yow suma partenaire nga di ko ñaanal yàlla wér ndax bu ko neexoon tamit mu renvoyé wu ñu di ko ñaanal wér kaw gourné tamit incha allah nañu xaar parce que tamit moom il faut moom it li misil yi ndigal sànni ni ndigal ceer bi ngi wér de ndigal. non kaw moom li ma mën a xamal li ma ko wax nii moo gën a seddaguñ si wax ci waaw comme damaa xaw a sibbiru moo tax ma waxee ak moom nii rek mais yàlla dogal na su ma tenee ak jàmm wax ji dana gën a net métti dana gën a diis dana gën a tàng loolu moom maa ngi koy teel a lancé xamal ne ko wax ji daal li gën a seddaguñ ci wax ji mooy lii ma wax nii moo si gën a léger dama kaa léger soo lu weex la ma solo jàmm su ma commencé naqay day nag ay débat de lay solo ay jookin waaw boobu dégg ba ma waxee dama mën a sakob li gën a sedd si wax ji moo nekk noonu bii li gën a sedd si wax ji moo nekk nii te daa fekk ma sibur moo tax ma des si ma njar ko rek wax ji dama kaa njar ba mu oyof waaye li nga xamal ne ko maa ngi si téye sama kurus di ñaan làmb ji ba démb bi ma ko seetee rek ba démb maa ngi koy seet rek maa ngi koy seet si kurus mais maa moom ndam li waaw loolu moom yàlla dogal na ko tàggatoo bi daal mooy woote maa ngi woo sponsor yi nga xam ne ñu ngi may jàppale pour ñu teel a ñëw Baye Alé Ndiaye ma jigéen maa ngi koy woo bu baax ak Babacar Alé Ndiaye Masata Alé ñoom ñëpp maa ngi Xalil ak Sóora sama Xalil sama frère dem doon takk soxna maa ngi koy ñaanal yàlla waaw suñu boobam defal ko mu doon jàmmam te jik ko te àndaale xew ak yaatu yaatu di nuyu waa kër Abdou Aziz Alé Ndiaye yëpp miss maa ngi koy nuyu baax a baax bon di woo sama booy nag Dam Ngom xama Modou Ngom boom Pako Lambaay Baye Sall Ndiaye maa ngi leen di woo mu talaa sama rak maa ngi koy woo Mbaye Ndiaye sëñ Mbacke Fall Ibou Naata xama di wane sama mafia Diourbel bi waa Diourbel isaan dafa am mafia bu dëgër ñoom Babacar ñoom Fallou ñoom Ablaye xama ñoom Baye Labine ñoom ñëpp maa ngi leen di woo
ñu waajal combat bi dama si bëgg ñu déparé ay oto Diourbel mu ñëw fii incha allah di woo Samba Ndour Touba maa ngi koy woo bu baax a baax di woo Sakor Fall pneumatique Fall pneumatique borom kër Mbay Fall maa ngi koy woo xam nga di woo sama waaju baax muy Saliou Mbaye borom États-Unis borom jinne naa la boole ak moom Saliou Mbaye borom États-Unis ku baax ndeysaan ku bëgg Serigne Saliou maa ngi koy woo mu jàpp si combat bu baax di woo Tawfekh Mbaye bu baax tamit xam nga di woo sëñ Abdallah Diouf moom mi nga xam ne damay ñaanal di ma ñaagal di woo ko su Fall maa ngi koy woo bu baax parce que combat bi foog ñu teel see jàpp di woo sama benn waaye nag Momo borom Atlanta maa ngi koy woo Momo maa ngi lay woo bu baax di woo Jaw Fara bu Boy Niang fan sa Boy Niang sama xarit ndeysaan damaa gis si kii rek yi may defal yi rek bëgg ma loolu ndeysaan nee na Boy Niang rek la bëgg waaye nee na man booyee na ma si bis ni ki tey ndax léegi si mbërëm yi laa bokk Jaw Fara maa ngi lay nuyu di wax na tamit moonin ni ngeen teel ma yónnee ngeen teel ma yónnee moonin parce que man benn problème la am sax muy problème moonin fu mu ñëw baax na numéro benn numéro bi am na lépp moonin daal laa bëgg ngeen teel ma ngaa jàppale moonin parce que problème moonin la am dafal loolu waaw G ah ah G maa xam G mais loolu c'est normal G suma waay la mu woo ma téléphone conseillé ma barki Seydina Mohamed dama lay suivre en billahi conseillé ma encouragé ma. G doom day bouché ah ma ngay wax loolu G avant moo tukki sama gain la woon tukki ñu tàqale rek G woo naa la Fatma loo ko dugal rek woo ma wax ma ko woo ah du ma laaj ñaata la yooyu ah kon baax na léegi maa ngi woo tamit Pafal suma rakk maa ngi koy woo ba mu Italie di woo sëñ Diop xayitam maa ngi koy woo baax a baax di woo Balla Diagne ñoom Petit Ndiaye booy Serigne Ndiaye booy deux boulangeries yi maa ngi leen di woo baax non combat non parce que du jëmmi ñaan dama bëgg mobiliser te nit ki si jeex tamit bëgg mu ñu gën ñoo gore jógee Thiès ba ñëw ba fii tëgguñu te combat bi lu ne am na si yàq nañ ko ba sonn moom mu bañ na dafa bëgg a bëri loon digal kon c'est normal man tey ma sagalee ko mobiliser lu bari wane na ko gis nga man kenn gën maa gën waaw kaaw waaw day tax indi tak si tribune bi garaaw maa ngi si biir stade bi sax la xam nga di woo ñi may jàppale ñëpp di woo Toldo borom Instagram bi na ma invité waat ndax gars yi may ma xaalis xam nga di wax ñëpp dañ si jàpp di woo nag Lamine Dieng sama benn waaju baax ndeysaan mi ngi Europe ku baax kon damay jàppale fii lu bëree bëri ak Doora doomu ndeyam Moussa maa ngi koy nuyu bu baax a baax xam nga sëriñ si may ñaanal ñëpp maa ngi leen sant di instant yi wax dëgg yàlla damaa wàññi woon combat bee sëriñ si maa ngi si 66 mais instant yi combat bëgg naa see yokk 6 66 soo si yokkee 4 muy ñaata 70 naa yokk 4 sëriñ muy 70 sëriñ ñu ñaanal si ko waaw non si ñi may ñaan ma leen fay la ñi ma dul ñaan man ndongo yi xel man ñi may ñaan te xam ma leen dafa bëri yow da ngaa dugg ci garde kaaw si ay sëriñam non ah wala kon xam moo xam man yooyu mën naa see bañ a xam lu bëri ndax man li ma yëg bëriwul mais man ñi may ñaan samay xarit lañ parce que man no nitu daara la ñi may ñaan barke yoon yàlla Muhammad ñi may ñaan ñoo nekkoon woon daara ma ñëw ne si yii ñoom sax yëngu ñoom man rek maa tax ñu seetaan lam mais ñoom ay làmb ñoru leen mais man mii sax bëree rek mooy booy lam mais su ma bëree pare si sama kurus gi laa ne di nekkal yàlla non damay dóor ay basmala wala ay xayul xayum ay yooyu kaw moom hasbunallahu wa ni'mal wakiil laa koy dóor chaque jour ma doo ko 116 rek wala 644 di nuyu Gassama Alxuraan maa ngi koy nuyu Cheikh Firi Ndiaye Sow di nuyu sama mbokk lawbe yi ngeen wax na mbër mi amaan na combat te man ak yéen du mun tàqale ko lawbe yëpp tous les lawbe de Sénégal combat bi seen combat la lawbe diaspora bi lawbe yëpp maa ngi leen di woo fan si club lawbe yëpp ndax combat bi seen combat Aïssa Galo Dame Sow Mayram maa ngi koy woo si combat bi bu baax ak Awa Sow suma chéri di woo ñëpp di leen wax làmb jaa ngi noonu seen làmb la Papa Gadiaga ban si na sa kanam Papa Gadiaga est-ce que mi ngi si kanam léegi Papa Gadiaga dégg ko si kanam de Papa Gadiaga si ginnaaw léegi ndax gis naa nga dégg Papa Gadiaga loo mais nag maa ngi woo àddina daal di wax ne nag xel day fattu Papa Gadiaga yow sa kanam léegi Papa Gadiaga moom gëm naa ne mi ngi si ginnaaw tiktokeur yi tey tiktokeur yi Sénégal gi yëpp maa ngi leen di woo si combat bi sëñ kii Mara Niass ñoo bokk sëñ Saliou non dama kaa bëgg te sëñ Saliou tax combat moom dama koo tuddee mbaa di ay waay Mara mbaa bokkuma si li si ñuy dee si àddina Mara fekkee maa ngi si liste bi dimbali nga fexe ma goome ma effacé ma te nga ñaanal ma am ndam ndax xam naa yow ba ma ñaanal naam na sa xol dafa rafet di woo sëñ Moustapha Dramé yàlla kese maa ngi koy woo si combat bi di woo sëñ TikTok yëpp maa ngi leen woo nañ ma ñaanal TikTok yëpp sëñ ministre TikTok yëpp maa ngi leen woo combat bi seen combat la ñu xam daal law bay nañ ñëw
lawbe yi nañ ñëw xam nga di wax ne àddina daal maa ngi nii ndigal a ngi nii doomi réew mi doomu nangu rek ndewén doomu ñàmbur teraanga fàttewuma la daa bëri histoire teraanga fàttewuma la los doomu ndey teraanga fàttewuma la xel day fàttu maa ngi woo waa njàmbur gépp waa colom waa sagata waa Touba Sam waa ngéewul ñëpp maa ngi leen woo waa Touba waa ak fan yow foo dëkk mën na seen dëkk maa ngi woo seen waa dëkk yéen waa Tiwaawoon di woo suñu waa dëkk Julbe woo naa leen Kooba maa ngi leen waa Kooba Fall nee na woo naa waa Kooba woo waa Sambe dëkk booy ñaa Sambe woo waa Casamance waa ginnaaw Casamance maa ngi leen woo kaw ko dee fu mu dëkk kaw ko dee fu mu dëkk pël pël ak ñoo mën a fas maa ngi wax nit ñi may ñaan nañ bàyyi xel ki may bëgg nee na day fas ay pël la ngeen dimbali ma si ngir yàlla fas yi naa ànd ak sama xel mi ak sama sago rek di woo kun ak Babacar maa ngi leen woo bu baax a baax di woo Lamine Faye nag DG maa ngi koy woo Lamine Faye waaw maa ngi koy woo baax a baax di ñaan yàlla na réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm li fi normal waa ji la ku mag li fi dogane man mii man maa bëri caaxaan kuy Sonko Sonko men nga Sonko ak Macky Sall maa ngi leen ñaan yàlla defal leen jàmm réew mi jàmm rek a fi xej yàlla ñëpp am jàmm Macky Sall mooy suñu kilifa ñun ñëpp Sonko tamit ab opposant la bëgg dara na ñu am jàmm rek na ñëpp am jàmm waaw. fecckat yi maa ngi leen woo teg ko si loxo Ndeye Gueye ak waaye Sidi Diop ju soof ji def bu bitent njàpp maa ngi woo njàpp maa ngi woo Sénégal daal woo naa leen de waykat yi woo naa Wally Seck teg ko si ndigal ak Sidi Diop ak Thiat Seck ak man sama waykat xam nga mooy sama Bousso man Bousso Seck mooy sama waykat Bousso mën a naan dimbali maay dem naa samay xarit kooku moo boy kooku noonu la man kooku mooy sama waykat Bousso Seck maa ngi koy nuyu mais nag di wax ne gars yi Sénégal ma xool comme tey damaa yor course xam naa yu bëri duma ko mën a def déconné mais damay sant yàlla baax julli si Mouhamed di wax jërëjëf sëñ Tuubaa jaraam seeraan fa son bi Balla Gaye bi Balla Gaye bi ceer kuppal ceer damaa fi feebar kuppal fi ne dañ maa meebul ba teg ma nii rek mais mënuma dara sa ñëw gaa yi yëkkati ma